صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. الحمد لله رب العالمين وصلى الله والبشرية سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الغر الميامين وصحبه الأخيار الأبرار وعلى خديمه البطل أبي الثورة الإسلامية السلمية في إفريقيا السوداء مولانا العبد الخديم شيخنا أحمد بامبا وعلى الأمة الإسلامية جمعاء bokki jullit yi dongay Sëñ Tuubaa yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. niñ ko baaxoo def ci sunuy njëlbeeni kàddu mooy yëkkati nuyoo ya gën a tedd ak ziyaara ya gën a sell jëme ko ci sunu kilifa yi ci yoon wi yépp te samaaxatul xalifa al cheikh Mouhamad al Muntaqa ibn al cheikh Mouhamad al Bachir jiite ko. nuyoo yooyu ak ziyaara yooyu ñoo ngi koy jaar ci sunu kilifa yi ñuy yilife kër Serigne Souhaïbou te Cheikh Ahmadou Mbacké jiite ko di ko jaar nag ci sunu wayjur sunu sëriñ mu defal ñu tawfeex it def ñu xarit ak Cheikh Abdou Samad ibn al Cheikh Souhaïbou mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi ci wàll yëpp mooy kilifa jataay bi ndax moo fi teewal waa kër Cheikh Souhaïbou bi yëpp mooy kilifa jataay bi ndax moo fi wayjur di fi sëriñ di fi mag di fi lépp mooy kilifa jotaay bi ndax mooy jëwriñu liggéey bi kon ab teewaayam ci la ñuy jaar ziyaare suñu kilifa yépp ci njiital Serigne Souhaïbou Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Habib mi nga xam ne mooy almunasiqul am li jaamiati Magal nga xam ne liggéey bi moom moo koy coordonné jiite ko ànd ko bokk yoon wi yépp ci ndigalul ay kilifaam ci la ñuy yëkkatee kàddu yi def li ñuy wax ak taqrir an nihai te mooy tënk li nga xam ne mooy solo si liggéey bi ak li ko wëndu ak yëkkati ay kàddu yu cant jëmale ko ci ñu ci doon jàpp ci xam-xam ak ci barkeeloo ci teewaay ak ci lépp. damay njëkk fàttali mooy ndigal la lu ay kilifay kër Serigne Souhaïbou bu joxe woon ci dundal weeru safar yi bu terawtee ci ay jataay xam-xam ngir liggéeyale ko Serigne Touba. mu jógewoon ci Serigne Cheikh jaar ci Serigne Abdou Samad liggéey bi di doxee noonu danay fàttali it ci at yi wees yëpp ci jataay bi mel nii ci bis bu mujj bi daanay fàttali ne ñu tedd ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne bi tudde gi ñu leen koy tuddee di net li seeni jaar-jaar xalaat bi mi ngi jógewoon ci Serigne Abdou Samad mii tey bëggoon rek ginnaaw sëriñ ba waxoon mag ne leen saxaaree ñooy seen bàyyi ci diine day mel ne ñoom mag ñoo ñu àndoon ak sëriñ bi ñooy suñuy bàyyi ci taalibe kon nafar seeni jaar-jaar xam nañu àndewoon ak sëriñ bi ñun ñu mën cee jàngat ànd ko suñuy kilifa ngir mën a jariñu day jaadu nga xam loolu moo doon di wundu woon xalaat bi. sëñ Abdou ba mu ko waxee daf ne jàpp leen nag du ndigal kenn laa ci yéen rek bu dee xalaat ngeen ci mu jub ngeen wéeru ko. loolu it bokk ci newoon ci liggéey bi yëpp gis ne lu jub la lu jaadu la lu rafet la loolu mooy sababu at mu ne fukki fan ak juróom yi nga xam ne moom la liggéey bi wéy ñu tànn lenn ci mag ñi li mu fukki mag tënk seeni jaar-jaar jubluwaay bi it ñaar dong la mooy ñun talibé yi nu xam mag ñooñu ak seeni jaar-jaar waaye ci xamin woo xam ne bu wér lay doon woo xam ne nett li xew léegi ay solo yu bari te du wér moo tax ñu daan taamu muy jóge ca bokk yooyu maanaam mag muñ jël dañuy taamu lañ cay tënk di ko séddale ak di ko jàllale muy jóge ca ñoom muy benn ba ko ñaareel mooy bu bis booba agsee ñoom ñu xam ne seeni bis la boo xam ne xëy na du doon ab cër ndax loo moom kenn du la ca cëral waaye pour wan leen ni ñoom lañ ko jagleel seen maam lañ ko jagleel loolu mooy jubluwaay bi nga xam ne teewaay bi la ñuy gën a soxla loolu nag ci lay sukkandiku kon dëgëral mbokk mi doon wax sànq ci turu waa Darou Salaam li mu wax ni sëñ Sidi ni tudde gi ñu ko tudde sëñ Modou Mamoun ci mujj gi day wane ab cërëm bu wér
ndax liggéey bi daf ci am lu ñu tudd ay sawaabit yoo xam ne at mu ne du changé bokk na ca mooy ñetti tomb yoo xam ne at mu ne moom danañ ko waxtaane buñ dee waxtaane yeneen yu bees it yooyu dana ñëw bi ci njëkk mooy sëriñ bi ci boppam beneen bi mooy Touba dëkk bi benn bi mooy li waral xew-xew bi muy màggal gi li waral jataay ñett yi chaque année day ñëw bokk na ci sawaabit yi nga xam ne at mu ne du changé mooy bis bu njëkk bi ci ñi ñu koy tuddee daan doon ci njabootu sëriñ bi surtout ci côté jigéen ñi at yi wees ñu ko tàmbalee ci Soxna Fadja nga xam ne bis bu njëkk bi doomi sëriñ Touba ju jigéen dañ koy jagleel bareen ji ñu ngi toll woon ci soxna moomi moom sëriñ Touba bis bu mujj bi dañ ko daan jagleel ñu daan def noonu di gërëm tamit ak beral cant dañuy wax tanwih xaas muy hommage wala mention spéciale ci borom xam-xam ak gëstukat yi nga xam ne ñoo doon taxawee jataay yi ba liggéey bi tàmbalee ba nëgëni bis bu njëkk ba ñoo ngi doon waxtaanee sëñ Touba mu baax mi sëñ Touba mu baax mi dana xamul nag sëñ Touba moom booy misaal boo ko mënoon melal ne nii la mel looy wax ndax baax gën moo ko féete kaw te ginnaaw yàlla def na yonent bi mooy ngeen ñi mbindeef maanaam mënatoo jox melo boobu sëriñ bi te bu weesoo boobu ginnaaw moom sangam ba muy ngeen ñi mbindeef maanaam leneen lu mën a misaal sëñ bi moom baax da cay tuuti waaye nu xalaat xamunu lu fa ne ñu far ne sëñ Touba mu baax mi sëñ Touba mu baax mi nga xam ne lépp loo xalaat ci ay makaarimul axlaq ci tedd rek dugg na ci ñu àndoon ceeg sëñ Abou Mbacke moom sëñ Bachir Mor ak sëñ Mamoun Mbacke Darou Salaam sëñ Bachir sëñ Abou moo doon def waxtaani sëñ Mamoun moo ko ci doon gunge bi si ñaareel ba ñu ngi doon waxtaani al mirasu shar'i fii al mujtama as sénégali ndono ni mu xewee ci réew mi maanaam ndonoy charia ni muy amee ci biir société bi ndax ñu ngi sàmmanteeg charia ak ndax jalgate yi am ak ya cay am te dëppoowut ak charia sëñ Saliou Guèye moo doon def waxtaan wi àndoon ceeg sëñ Cheikh Aw Balla Diop ñetteelu fan bi ñu ngi doon waxtaan ne ashajaru fi xayaatina garab ni mu amee njariñ ci sunu dund sëñ Mouhamadou Lamine Mbacke moom sëñ Moussa Bachir moo ko doon def àndoon ceeg Abdou Fatah gi bu Touba ca kanam ñeenteelu fan ba xatawaat malmuusa min ajli Touba lan lañ war a jëf lan lañ mën a jëf loo xam bët mën na cee tege léegi loxo di ko laal donc lu ñu mën a jariñoo léegi ci Touba lu concret seen mbokk am sa jaxate doon ko def àndoon ceeg Fallou Gala Sil bu Lamp FM juróomeelu fan ba ñu doon waxtaan ar-ru'ya wa axawaatuha gént ak la aju ci yooyu yëpp ay gisaane yëfi fan yooyu yëpp dañ ciy dugg suñ mbokk Serigne Khalil Mbacke moom sëñ Moustapha Xabsa doon ko def ànd ak sëñ Cheikh Diouf juróom-benneelu fan ba ñu doon waxtaane al irhab terrorisme yi xew ay taalibomb ak ay tiitalaateeg yëfi fan yooyu yi xew ci àdduna bi léegi ak docteur Abdoul Ahad Sani moo ko doon def àndoon ceeg sëñ Saliou Jaxate moom sëñ As Jaxate juróom-ñaareelu fan ba ñu doon waxtaane musibatul liwaat yi ñuy wax ak ngóor jigéen ak musiba mi mu doon sëñ Moustapha Diop Ndar moo ko doon def àndoon ceeg sëñ Ibrahima Guèye bu Al Azhar juróom-ñetteelu fan ba ñaari dañ daan def bu ñu demee juróom ay bis xam nga ñaari ay bis la bu ñu demee ay bis balaa ñu tàmbali ay bis bu mujj bi ñu taxaw def bayna saa'il wal mujib toog ay borom xam-xam ci tasawuf ci fiqh ak nit ñi mbokk yi taalibe yi teew mbokk jullit yi ku bëgg am looy laaj nga laaj ko mbokk yi teew tontu moo nekkoon bayna saa'il wal mujib waaye ren jotaay yi tëdd na noo xam ne mujjoon nañ ko jiital nga xam ne njëkk semaine bii mat jotoon nañu def jotaay boobu bayna saa'il wal mujib sëñ Moustapha Diop Kokki moo ko doon def doon tontu li jëm ci tasawuf sëñ Massamba Bousso doon tontu ci li jëm fiqh ñoom doon ceeg sëñ Cheikhouna Mbacké moom sëñ Jili Gànnaar juróom-ñeenteelu fan bi ñu doon waxtaane mashaayixu Sénégal wa wahdatul muslimin ash-shaykhul xadimu namudaja sëriñi Sénégal ak liñ liggéey ci benn jullit ñi loola nag exemple bi ñu jël ko ci sëriñ bi Oustaz Maodo Dieng moo ko doon def àndoon ceeg sëriñ Mbacke Diop Xoda fukkeelu fan bi ñu doon waxtaane duruus min as-salaatayni al-xadimiyatayni fi l-bahri wa fi Ndar ñaari julli yi nga xam ne ku baax ki julli woon na ko muy julli gëm julli woon bureau Ndar ak diñ julli ci géej gi bind yi ñun ci war a jële ñun en tant que ay talibé en tant que ay jullit sëriñ Soye bu Kewe sunu mbokk moom soxna waanam sëriñ Saalih moo ko doon def àndoon ceeg sëñ Modou Aw Balla Diop fukkeelu fan bi ak benn ñu doon waxtaane xafalaatu na sunu xew yi xew ngente yeeg ceet yeeg sarax yeeg cant yeeg yooyu yëpp
sëriñ Mamor Mbacke moom sëñ Jili Gànnaar ñu gën koo xam sëñ Mamor xam sa diine moo ko doon def àndoon ceeg sëñ Assane Sylla fukkeelu fan ba ak ñaar ñu doon waxtaane alquranu amali ilmiyat wa adabiyat xam-xam ak wàllu man l'aspect scientifique et littéraire du Coran li ci nekk ci ay xam-xam yi àdduna ak xam-xam yu yëm ci mbind wala al adabul arabi wala al adab ka kul suñu mbokk Abdoul Ahad Niang sa Al-Ustaz Abdoul Ahad Niang moo ko doon def àndoon ceeg suñu meneen mbokk Al-Ustaz Qad Fakk Sey bu Al Azhar fukkeelu fan ba ak ñett ñu leen waxtaanee mazaya at-taalluqi bi Cheikh al Xadim jox sa bopp sëriñ bi lim amee njariñ la ca mën a juddoo ci njariñ suñu meneen mbokk sëriñ Ahmad Mbacke mu Darou Mouhty sëñ Ahmad bu Muassasatul Wafa bu Darou Mouhty moo ko doon def àndoon ceeg suñu meneen mbokk sëñ Cheikhouna Lo moom soxna Muslim moom sëñ Abdoulahi borom Darou fukkeelu fan ba ak ñeent ñu doon waxtaane ak tabarruku bin nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam barkeelu ci yonante bi dagan geeg njariñ leeg ni mu mën a jur ñu doon ànd ak suñu mbokk sëñ Moustapha Sy la ñaxal mu àndoon ceeg sëñ Ahmad Touré fukkeelu fan bi ak juróom muy bis ni ki tey ñu doon waxtaane al màggal wala màggal fii Touba wa aradiha al xalfiya ni ñuy màggale ci dëkk bi Touba ak luy wër dëkk yi wër Touba ñu doon àndoon ceeg suñu mbokk sëñ Madiama Diang ak suñu mbokk mi toog di sëriñ Murtada Sylla loolu mbokk yi ñoom ñoo doon liggéey sëñ Touba ci wàllu xam-xam ci jataay day Fathul Ayni ca làmmiñ sëñ Abo jaar ci suñu làmmiñ mi ngi leen di sant di leen gërëm ci turu kilifa yi kër Cheikh Souhaïbou Mbacké day tam mi ngi gërëm bu baax a baax njabootu sëriñ su baax si nga xam ne ñoom nañ ko doon dara jaale ci yëg giñ ko yëg ak dag giñ doon dag seen iti xat-xat yeeg waaye ay màggal geeg lépp ñu daan ñëw teew wane ni yëg nañ ko ak di joxe seen i addiya ak di feeñal seen mbégte ci noonu la ñuy gërëmee njabootu soxna moomi bintu Cheikh al Khadim ci njiital soxna Gàdd Busu njabootu sëriñ Mor Jalla Yaabe njabootu maa ngi koy limee ni bis yi toftaloo soxna moomi bintu Cheikh al Khadim njabootu sëriñ Mor Jalla Yaabe njabootu sëriñ Adama Sall njabootu sëriñ Samba Asta Diop njabootu sëriñ Mor Fademba Kan njabootu sëriñ Ma Ñang Njaareem njabootu sëriñ Muudu Awa sëñ Modou Lo Issa njabootu sëriñ Yéeri Jaxate njabootu sëriñ Mor Xarit Sill njabootu sëriñ Daam Joorloo njabootu sëriñ Masamba Xari Wadd ak njabootu Baye sëriñ Jéy bu ñànk ci mi nga xam ne jotaay boobu kenn ci ay sëtam te rawal ci concours mbindum alxuraan bi moom la kër Cheikh Souhaïbou bu jaare ko ci xóot laay di doon teral ngir jaloore yooyu mu def njabootu sëriñ Moustapha Sylla njabootu sëriñ Alaaji Ibrahima Dia ak njabootu Cheikh Mouhamadou Mamoun Mbacké mi nga xam tey moom lañ dara jàlle bis bu mujj bi daayira maa ngi sant tamit bokk ak jëmm yi nga xam ne yépp dugg contribué nañ ci barkeelu nañ ci liggéey nañ ci sëñ Touba ku ci mel ne sëñ Moustapha Diop sénateur ku mel ne sëñ Jili Mbacké moom sëñ Cheikh May nga xam ne mbind yi ñu doon tisaar yépp moo ko doon bind mbindum ordinateur sëriñ Moustapha Mbacké moom sëñ Cheikh Say sëriñ Mouhamadou Lamine Touré sëriñ Abo Niass nga xam ne wàllu affiche yi ñuy def chaque année moom mooy def tirage bi ak soxna maam Marème Mbacké bintu Cheikh Souhaïbou tuddoon naa ko ci tuddi wayjur naka noonu daayira ak kuréel yi nga xam ne tamit teew nañ ci jàpp ànd ko ñun liggéey bi mel ne daayira Muqaddamatul Xidma bi nekk Jumaay Touba ak muassasatu Al Wafa bi xuquuq al iman bi nekk Darou Mouhty am ne sëñ Ahmad kenn la ci ñoom bokkoon na ci waxtaankat yi waaye defoon nañ délégation ñëwaat fi ci njiital sëñ Xaadim moom sëñ Saasa ak académiyatu Minan al Baqil Qadim bi nekk Darou Minan te sunu mag sëriñ Cheikh moom sëriñ Muntaqa jiite ko ñëwaat tey teew nii tey bokk ci liggéey bi ak entreprise Kébé Xéewal bi nga xam ne suñu mbokk sëñ Maam Mor Kébé moom soxna Wàllo moom sëriñ Saalix moo ko jiite média yi nga xam ne ñoo doon ñëw di couvrir jataay yi tamit day ba ngi leen sant bu wér ci taxawaay lu ci mel ne télévision yi moom Touba Média wala Touba TV moom mention spéciale la danaa koy fàttali chaque année ne ñoom Touba TV muy Touba TV ak jaamixatu màggal ñoom sëñ bi di leen boole ak liggéey ndax ñoo bokk at mu juddoo ren la ñuy am fukki at 2009 la woon bi nusxa bu njëkk bi édition bu njëkk bi ci jaamixatu màggal di am daata seen teg télé bi doo ko ubbi nga xam ne ñoom dañ caa taxawal ay taxawaay yoo xam ne chaque année noonu lay demee kon day baa ngi leen di baral ak cant bu wér site yi nga xam ne ñoo ko doon jël wala ñu koy jàllale ñu ngi gërëm surtout grande mosquée bu Touba muy surtout Muqaddamatul Xidma ak al Xadimiya wala al Xadimiya bu sëñ Mamor Touré bu Thiès ak Mouride TV ak Touba Vision ak Istiqama mi nga xam ne moom da amoon partenariat ak liggéey
ak mbooleem nag ñi nga xam ne ci ay taalibe Sëñ Tuubaa góor ak jigéen mag ak ndaw ci lu jege ak lu sori ci kuñ xam ak kuñ xamut kuñ tudd ak kuñ tuddut mbooleem ku ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak noo ci mën a liggéey rek daayira baa ngi wax jërëjëf jazakallahu xayran yàlla nu yàlla nangul ñun ñëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñu teew ko ay ati at wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر